bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci buntub ñaaral bi ci téere bii di tasawudu zixaar muy bunt biy jàngale lislaam nag mooy wéyal santaane yàlla ci kaw suuf jéema xam li suñu boroom digle nga di ko jëf xam li mu tere nga bay ko xam ni mu digale ci nu jëflantee ni ci suñu diggante nga dini jëflante loolu mooy lislaam xam-xam bi koy jàngle nag moom lañuy wax fiq wala ñu koy wax sharia mu ne baabun lii ab bunt la fil islaami ci islaamukum seen islaam yaa ayuha sixaaru yeen ndaw ñi liman ñeel yàlla ma nga xam ne laxoo ñeel na ko duniya àdduna watil kaddaaru ak googale ker tomoo di alaaxira dikrul ilaahi mooy tudd yàlla wasalaatun ak julli wasiyaamun ak koor xajjun aj makka zakatun net azaka kullu zi képp ci yuraamu dees na ko sàkku xatman mbir mu muy aji war nee na islaam kon mooy juróom yi mu la tuddal nii mooy yi nga xam ne ñooy yi ponki lislaam te mooy tudd yàlla mooy laa ilaha illallahu muhammadu rasulillah ab julit fokk moom daña ko wax baat boobu ci ak dundam benn yoon mooy tax mu dugg ci lislaam dana la andil laa ilaha illallah julli itam ba tey ci ponki lislaam la bokk julli yi juróom ba tey dina la ci andil ab faslu jàngal la ko woor weeru koor ba tey ci la bokk ak aj makka ci ku ko mon ak joxe azaka ci ko am alal joo xam ne asaka war na ca mu ne faslun lii ab dog la fi dikri ci zikar mooy ci tudd yàlla wa lafzu laa ilaha illallahu baatub laa ilaha illallah laa ilaha mooy amul benn buur illallahu ndare yàlla muhammadun muhammad arsalahu yebal na ko al ilahu buur bi salla yendul xiiwal alayhi ci moom bisalaamin anak ak mucc allahu yàlla assamiu kiy aji dégg fi jamihi siaabihi ci mbooleem ay saxaabaam an alihi walif ñu ñam afdalu ma moo gën ci lépp loo xam ne nataqahu tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru kon dana perte waman képp koo xam ne adaama saxal na dikrahu aw turam mooy ak tuddam mooy di zikar rek di tudd yàlla lu bari mustaadira mbir mu muy aji teewlu ci xolam fa raabixun kon aji tonowu la mooy aji gañe la wala yulaaqiitu du dajeeg kadara nax-nax waaw dafay dalay jàngal nag laa ilaha illallah am laa ilaha illallah moom mooy baatub tawxid laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mooy baatub tawxid nga xam ne day delluwaat ci ngëm ci imaan waaye nag ci ponki lislaam la bokk muy laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla amul benn buur boo xam ne jaamu ga dina andi njëriñ ñàkk gaa jaamu ga di andi lor ku dul yàlla waaw yàlla rek mooy buur boo xam ne ku ko jaamu mu jëriñ la ku ko jaamu ñàkk gaa jaamu ga lor la yàlla rek mooy buur boobu baatub laa ilaha illa nag boo ko seetee lépp lu mu la jàngaloon ci tawxiid rek ci suñu borom ni ñu koy gëmeek ni ñu koy weetale baatub laa ilaha illallah ëmb na ko muhammadu rasulullahi lépp lu ñu war a gëm lu bokk ak gëm yàlla muhammadu rasulullahi ëmb na ko boo jàngee mawaahibul xudoos dana la ko leeral ak leen lu nekk ni mu duggee ci biir muhammadun rasulullah laa ilaha illa muhammadu rasulullah
mu wax nag lépp lu nit ki di wax ci làmmiñam lépp lu nit ki mën di tudd ci làmmiñam rek baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi moo ko ëpp moo ko gën a tedd moo ko gën a màgg waaw loolu moo tax ñu sopp lool ku bari lu muy tudd laa ilaha illallah bari lu muy zikkar di wax laa ilaha illallah lu baree bari ci aw làmmiñam te di ko teewlu donte wax ko benn yoon mooy farata ci ak dund waaye sopp nañu nag ku koy bari lool di bari lool looy wax looy tudd yàlla lu bari di bari lool looy sikar suñu boroom sax digle na ko ci alxuraan de leen tudd yàlla lu bari di ko tudd suba ak ngoon di ko sabaal lu bari nee na képp koo xam ne bari na lu muy tudd yàlla te di ko teewlu ci xolam kooka moom dana am bénéfice àdduna ak alaaxira mooy dana texe àdduna ak alaaxira te lépp luy ay lorit ak i nax-nax suñu borom dana ko ci musal àdduna ak alaaxira loolu moo tax kon ñu sopp kuy tudd yàlla lu baree bari kon loolu mooy laa ilaha illallahu mooy baatab tawxid bokkit ci ponki lislaam nga xam ne nit ki mën da doon ab julit te waxut laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci aw lamiñam wax gi mu koy wax ci aw lamiñam nag loolu mooy lislaam fos ga mu koy fos ci xolam nag loola ci tawxid lay delluwaat ci weetal yàlla kon dog boobu ba tey moom foofu la yem muy dog bi wax ci zikar dog bi ci ñëw toppaat mooy faslun fi salawaatil xamsi mooy dog bi wax julli juróom waaye yaakaar naa dinañu mën a taxawlu foofu insha allah bu ko defee bu ñu dellusiwaatee soog a tàmbalee faslun fi salawaatil xamsi waaw lépp lu ci jub nu ngi koy sant yàlla lépp lu ci dëng itam nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu